أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xarit dalay xaralas lëf ci yëfal ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay bokk ñu ngi leen di ziar dañuy dellusiwaat ak yéen tey moom dañoo ne ci dëgmal événement képp koo xam ne dangaa wut sa marchandise wuti woon marchandise ba marchandise bi ñëw nga bëgg koo jaay am ci ak jaaxle maanaam solution am na loo xam ne commerçant yi ak képp ku yëngu ci barab ak képp koo xam ne maanaam ab tailleur nga tamit bëgg am ay ñëw li fépp fa nga nekk dafa yëngu de bëgg mbooloo di dafa fekk ñu mel ne ay xorondoom sa biir place da ngay fexee ñëw am laal mos bi moom képp koo fexe ba am ko nga sangoo ko da nga am maanaam ubbeeku boo xam ne doomu aadama yi ak bayre boo xam ne yow sa jëmmi bopp sax boo toogee da nga yéem sa bopp na leer na la yow lii meloo woon nii daa am loo laal lu tax maanaam mbooloo mi da wut si la nii képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllum jaay da ngay fexe ba am ko bagage boo yor lu mu bari ab conteneur sax boo ko wàcce woon boo ko sangoo da nga ko jaay ba mu jeex laal mos la tudd ak képp koo xam ne da ngaa mën sa métier bi di yëngu ci wàllum ñëw ak yooyu te mu leer na événement bi doo bari ay ñëw boo ñëwee boo ko sangoo moom nit ñi dana la ranga rek ba mujj da ngay delloo say ñëw laal mos moom boo ñëwee ba am ko incha allah ba sangoo ko képp ku gënoon a ñàkk bu ko sangoo incha allah dana am lu dugg ci loxoom te dana am wërsëg boo xam ne wërsëg bu ànd ak bayre lay doon képp ku ko bëgg rek mën ngaa ñëw ci place bi Touba Madiyana nga nekk tabla bu gàtt ak képp ku bëgg suñu jaar yi ñuy joxe mooy jaaru yu am solo yi ñu jox ci wàllum bayre ak ubbeekoo kaaraange incha allah boo ñëwee ñu defal la ak ku bëgg a firi jënd bi ak ku bëgg a li saxaar bi ak képp koo xam ne dafa bëgg a def seet en distance ak ki bëgg a xam tabiyaam ak ku bëgg a xam ban vidéo la bëgg incha allah bu ko defee incha allah bu ñëwee rek ñu saafaraal ko jërë ngeen liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 70 chaîne YouTube Talamul Asrar